dundal leen ci loolu moo tax le maire de la ville Talla Sylla amoon initiative parce que période boobu nag fekkoon na am ñeneen ñu taxaw di ko may 500 000 masques mu ni tailleur yi situation bii ñu toll nii bu ñu ci jógul seen njaboot yi dinañu am ay jafe-jafe parce que ñenn ñi seen doom yi nekk privé mënatuñ leen woon fayal ñi seen doom yi tawat mënatuñ leen woon yóbbu hôpital parce que amatuñu lu ñu leen jëndale ay garab yoo xam ni moo leen war a faj mu ni nañu jël un marché de 100 millions pour ñu confectionner 250 000 masques masques yoo xam ni tailleurs yi ñi ngi ko taxé mairie bi masque bu nekk presque 400 francs alors que période boobu boo jëloon liquidité boo génnee 100 francs am benn masque donc li mu def lépp pour taxawu leen la pour que seen njaboot yi bañ a am ay jafe-jafe te période boobu kenn joxu leen benn marché dama bëgg tailleur yi lu ñu mënti wax lu ñu mënti def bu ñu fàtte mukk ni période boobu le maire Talla Sylla a été la seule autorité de la ville de Thiès pendant ce temps-là ñeneen ñi ngi fi woon taxawuñ leen moom rek moo taxaw seen wet jox leen marché bu toll ci valeur bu toll noonu ba pare nag suñu waxante dëgg ab institution bu toll ni mairie de la ville de Thiès nga xam ni ay recette am yi mu waroon jot yi ci ëpp jotu ci parce que nit ñi bu ñu fàtte ni aussi période boobu fekk na taxe duggatul ci mairie bi fekk na impôt yi yi nit ñi doon fay te mairie di ci war a jot yooyu yëpp président defal ci exonération entreprise yu mag yi ak sax entreprise yu ndaw yi parce que boobu mënatuñoo fay terewul Talla Sylla di reyante fu nekk mu dugg fa di dem di wuti di seet nu ñuy recouvrer dara pour que tailleurs yi au moins li ñu leen ameel am benn partie boo xam ni dinañ leen ko jox le temps que recouvrement commencé waat normalement ba li ci des ñu mën cee jot tey ku la ameel 100 millions fay le plus de la moitié ci ay conditions yu difficile xamoo sax fan la jaar ba ànd ak receveur le percepteur municipal ba recouvrer cet argent là pour fay la ko yow ngërëm nga ko ameel waaye ameeloo ko leneen ba pare au-delà des 60 millions là que les tailleurs ont reçu mais tailleurs yi bu ñu fàtte ni su fekkoon ci maire Talla Sylla kese la tey ji fekk na ñu jot seen xaalis yëpp parce que li war a am comme procédure jóge ci mairie bi maanaam ñu engagé ñu jot seen bon vert ñu yóbbu lépp perception municipale fi mu war a jaar les services de la mairie def ko le maire li mu war a signer mu signer ko dossier bi dem au niveau de la perception municipale moom def na ko la ca des le receveur municipal taxaw na wax ni le maire Talla Sylla li mu war a def lépp def na ko recevoir tailleurs yi wax leen ko wax leen ni moom dina engagé wu le plus rapidement possible ñu jot seen xaalis ba tax la ëpp ca genn wàll ga sax ñu jot ko mu waxaat leen ne leen li ci des balaa yàgg dinañ ci jot loolu nag ku la ko defal da nga ko war a gërëm waaye waroo déglu ay politiciens en perte de vitesse ñi nga xam ni leer na leen ni bu fekkee ay réalisation rek mooy fal nit Talla Sylla moom la Thiès waaye di falaat bu fekkee jege population yi rek mooy fal nit Talla Sylla moom la population yi di falaat Thiès politiciens yooyu di jël ñenn ci ñoom di leen monter di leen attaqué loo Talla Sylla parce que dañuy préparer élection yi nga xam ne ñoom jàpp nañ ni ñàkk nañ ko ba pare tailleurs yi waruñoo nangu loolu waruñoo seetaan loolu war nañoo fàttaliku démb fàttaliku li leen le maire Talla Sylla defal te au-delà de tout ça bien que lii ñu war a jot ci seeni koppar yépp jotuñu ko te jot nañu lu ëpp moitié bi Talla Sylla personnellement ñenn ci ñoom même ci ñi doon wax ñi doon jël kàddu moom personnellement jël na alalu boppam ay millions may leen ko pour ñu dem régler seeni problème ndax am na ñu daan ñëw ci moom nag wax ni dañoo am ay jafe-jafe ci seeni liggéeyukaay mu yëkkati alalu boppam jox leen te ñenn ñi doon wax ci la ñu bokk
donc war nañoo fàttaliku li mu leen defal walu ñoo bàyyi ay politiciens di leen manipuler di leen defloo parce que bu élection yi jegewuloon ñooñu du ñu ñëw di leen jege pour que ñuy jóg ñoom di attaquer le maire Talla Sylla donc dañ leen di wax seen ultimatum yi ñuy joxe nañu ko jël tege ko côté parce que Talla Sylla nag mi nga xam ni mooy le plus grand leader élève du mouvement élève de tous les temps le plus grand leader du mouvement étudiant de tous les temps ki nga xam ni moo tax première alternance démocratique am Sénégal ki tax deuxième alternance démocratique am Sénégal ci xeexam ci jàkkaarloo nguuram ñu proposé ko lu ne taxul mu dellu ginnaaw ki nga xam ni moo xeex ba ñu agressé ko ba ñépp ne ñàkk na ci bakkanam te terewul mu jóg di continuer son combat ay xupp yëngalu ko donc seen menaces yi ñuy def ak seen ultimatum yi ñuy joxe du loolu mooy tax li leen dese ci koppar te nga xam ne li des ñu jot ko bariwul du loolu mooy tax ñu jot ko loolu sax day yàq seen diggante ak ki nga xam ni mooy autorité municipale bi nekk le premier magistrat de la ville de Thiès donc bu ñu déglu ñi nekk seen ginnaaw bu ñu leen topp parce que bu ñu leen toppee bu fekkoon ñooñu jàppale leen moo leen tax a jóg bala ñuy jël Thiessois yi naan dañ leen di séddale ay millions yoo xam ne kenn du xamul nu mu toll dinañu jël loolu jox leen ci ñoom ñu régler seeni problème waaye bi ñuy nekk ci ay jafe-jafe gisuñu ñooñu ñëpp benn nit la ñu gis muy maire Talla Sylla donc seen menaces yi ak seen ultimatum yi nañu ko tege côté parce que du jàll ndax Talla Sylla nag mooy maire dëkk bi ñëpp xame ko ci fulla xam ko ci fayda te kenn xamu ko ci ragal ba pare mu am nag njaboot gu taxaw ci wetam boo xam ne du ñu seetaan yenn yi kenn di ko def muy jàll tey boo seetee ñi toog di wax ñenn ñi ci ëpp ci ñoom liste yi nga xam ne ñooy dem élection locale génn na ba pare te ñoom ñëpp ci liste ñi may wax nii ca la ñu ne ñooñu yëkkati leen ñuy dem wax ak ñenn ñi nga xam ñi ngi ci biir foofu tailleur yi te nekk ay nit ñu jub ay nit ñu baax ay nit ñu set ay nit ñu sell ñu yàgg am ay relation yu baax ak Talla Sylla damay wax tailleur yi di leen lancer un appel di leen wax nañu yeewu ñenn ñu nekk ci seen biir dañu leen di nax ay nit ñoo jaar ci suuf utiliser leen di leen xeexloo parce que lenn rek moo leen intéressé bu ñuy dem élection locale nit ñi bañ a woteel Talla Sylla parce que fi mu toll nii sondage yi dañu ne bu ñu demee élection locale nag Talla Sylla mooy gagné. C'est un appel que je lance aux tailleurs dem ngeen ba am ay relation yu baax ak le maire Talla Sylla ba audience publique bi am sax avant dernière audience publique bi nga xam ni moo am ci dëkk bi yéen la ñu defoon invité d'honneur ngeen ñëw jël kàddu yéen tailleurs yi ne li leen maire Talla Sylla defal benn maire mësu leen koo defal benn autorité mësu leen koo defal ci dëkk bi que bi ngeen sonnee jaaxle moom rek ngeen gis mu taxaw seen wet donc ay élections